Quelle poitrine. Oh. Attends, Kay. C'est bien, non? Les tailles basses, c'est quoi? C'est super sûr. Ouais. Super sûr. Niol, niol, ni. T'as qu'à se loquer, ni. C'est quoi tout, ni? Papa, papa. Hein? Eh. Ah, d'abord, il me dit, règle. Bolo bugo? Dieu ni suma ka. Mesure 4 ñoo ñu ngay tekkal ak man. Ku ma ko ñewal ma bu lo day dar ci mom. Eh, wa. Yul ah, bëgg lu rafet rek. 230. Hanche. Ñoo jafé. Di ci pousseur ngay wax, day am fermeture tédo. Waaw. Yul am do fermeture. Fermeture gën ci ñaw. Boko défé ki day gaaw yaa. Fermeture ci kanam dafa musam. Foko fo kay def. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Yow ñewul rek fa ni baangi avancer da ngay fexé diapu sax baye ñewal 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 yaay du morom waye batu keur gi baye yaay borom yaay batu keur gi baye borom dafa yom waye batu keur gi baye borom yaay du morom waye batu keur gi baye borom yaay du morom waye batu keur gi baye borom yaay du morom waye batu yaay bi keurey borom barke serigne sall bu yoboro ngam jaay kecha ay ar yow ar bugul fi ara la bugul yow ar mo la bugul kon man limay def ni lan la li ngay def ni dafa baxul. Ar bu gulli bu len toroxal ar fis ni xaram ma japp sama gambo lay fatte tayma way ko wané ko way ko ya ko man Salam alaikum. Ala
alaykoum salam. Ça va, père? Ça va, tere? Nañ def ak kër ga xalé yi mba ñu ci jamm rek alhamdullilah man dé tako la doon sét tako mauvais casting tako casting na lu bon bi pa tako ka doon casting ta duma ko xal bu yo boy lo liggey man satch ta bi sina satch professionnel sax satch loy satch man damay satch ay banque yi dama koy toj station yi magasin yi même politiciens sen xaliss ma koy rawale mais do ray nit si damay ray nit ndax mafia bi mom kuma ndara salter rek ma effacer la ray nga nit sa mbir grawna sax des pas situation yim lay fek rek des fois mafia bi warul am yole fama ci lo ne ma ngi ni rek balep jam comme dam badu mal ma fi bayiwon la fekkat rek ngou bi fekk di abou ben sa dom day mi fi ami si jam man day sama ñew bi mom dama nan mom momu yegati te mbir soxna aussi momu yegati te mais dafa am lumay deg ci mom muy pat yu ñaw lolo ma jaar motax bima ñewé jubuliwuma ci mom direct comme yow xaritam nga bu yag avant may dem kon suma ñewé deg yenn ci mom warna mëna ñew ba ci yow après ma laj la ba xam dal li ñi wax ci mom est ce que c'est vrai wala ni nga def sax non la nax man ak yow demb lañ tay soga ñoo bo gisee lu la jaaxal ci aji normal na nga ñew sama kër wax ma mais gis nga wa mbedd bi so leni deglu do avancer nax ñom demu ñu te kenn du dem aji lu bax rek la ko xamal aji dafa gatt tank fi seen kër xamuluma ko bon xamuluma ko taxawal duxul ba perte man ak mom ñuy and gu deg ba ci te man bonuma mënul bon mais nak senegal mom senegal des fois nga deg lo xamene man na nek deg man na baña nek man na nek deg aussi parce que ñun fele lañ nek di liggey luñuy liggey dama na pour yeen la te amna ñuy dem europe di faté c'est nitu dembu te man damay sam sama cadeau bamay dem dama bëggante won ak mom kon suma démé ba am lumay dégg ci mom bëgg ko soxna yoll la ma dégg samay tank yow mi xaritam ma laaj la dal bala ma ci dugg ñi ni dañu mëna yaq té ku leen dégglu tamit billahi li nga bëgg def do ko def taaji muy bu la rëccé aja jabar la dé man ma la ko mëna wax parce que man ak mom petit bagaran xam na ci ko lo ma laaj lo mo wax ci aji aussi dama koy gëm parce que ya mom dem la ya mom dem la haram ko sama telephone ba mi sonné bayna gambi so baye gambi ko wori ko de so baye gambi ding ko wori parce que man dama sonné ci yow hein baye ar nga nem jay ke tax wa da ba baye lan ar yow ar ra bu ko yin boy yin boy yin ngor so boy yin mais c'est vrai de yin boy la motax yin gen soxor soxor ma bu soxor arbi dafa yaatu ku nek bay sa wa yi wayal bu suba ca mo yi akay baxna da ay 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 aya sa ba degen ndat sa ra ñew na ra gam bi ma nga fa mais ba legi ni da nga wacc yoon bi de no mi yi japp na ko fa yow arram li la nga yeen dig ndolor bi ñepp añ ba tok seen keur di sies ngeen nit bongo ci keur gi 2 heures ma bi jugal boy mon li tax la bëggone ma waru jëj yaay bo jéggul dé ñu waxé da ngay naan jéggalu yow la mo la nga soxor la mo la nga soxoré ma nga bon iñaan iñeñati yow li la la ni yow da nga yebaté fi sa morom nekk fi yaang may dégg fala yam nak yow kën nga commencé bañ bongo sa kër gi té ngeen daan nekk ci salle bi di bongo wa kat tama ba fajar ngay def ak sa poudre bu upp ngay melni xaju xew nekku ci gis nga kër gi man mako mo may fay loyas bi yow sur ga dong nga fi sumay bongo ba fajar sa yon nekku ci concerné wu la mais kan moy surga man yaw da ngay genn keur gi ndok te bul faté nak li nga ma defone ci pa bi faté wu mako dé gis nga bis bu mamé sa jot di nga xamné ma ngi ci sa taw yabaat mais di ak ci am xaar rek bu baax sax bu sa ci bonot bonot sa ci bon mom lo def bam xaar ba tey rëcc rek amu ben problème di yaang am rek alhamdoulillah rëcc am ben problème di yaang yor rek tako ci bir mom yoron rek ako mom ci bir mom ci bir kon mang koy gis wa mang gis ah det señ bi mayen say ci nas yeen la koy def mo ngi wom dem ma jot
Mais Anna, ce... ambiance pas dans le fait que fille. Boy, de n'y fait des ambiance. Ah, mais on a une ambiance? Oui. Ah, on a une ambiance. Mais on a une ambiance. Ayo am nga fi di keur gi ni ciment da serre dagal djouti yo tamit to fa nga dag djouti ciment da serre xarit wa li da xebna ko trop 100000 la won xebna dugal satchi gën ci liggey bo rawé rek baxna satchi baxna ci baxna satchi gën ay mécanicien ay tuli satchi baxna xebna dugal bil ñëwaat indi waata yena satchi kat dugal satchi rek satcha bax nar way takko am jom 100000 ak 30000 muy 130000 yalla yi ñu wax yom sacc ba sacc gën liggey ay camara yépp sacc lañu jël sacc dara neeku ci sacc baxna sacc len sacc dara neeku ci la na saxari bon xari ki nga fi nekkono legui di ambiance koku gor la garmi la bété bété la bango daké la ñi bi wor dam ko soxla li mo wakan ki fi nekkone borom bongo wa fama yow est-ce que sidi mu ngi dem ak yow mu ngi jangi comment wol ma ki dama am gan bu nam ambiance wol mako yow yay fatlu ces problème nice yow mu ngi ñew fekk fi légui toroxal ñu parce que lan ambiance dalay déranger nga ñewat nan ma ay wol ma sa xarit bi sa dama am gan dama nam ambiance bañuma ambiance mais gis nga ambiance bu am ci kër gi day fekk mu neex man nak ma mom kër gi légui koku dem na bo soxla ambiance man ma ngi fi wol moko ma may la jouni wa mi man ma ngi fi koku dem na koku yow budé yow ak yow rek doyna yow la romon yow xamo dara kan yow dina la wuko ambiance les jeunes communicateurs traditionnels ngay waxal ni xalé bu paré fep man sa paré gisumako won ko wa mbéd bi wowo ko ya xam bayiko bayi dedet ki man mari ambiance jinné waaw da nga diaxlé yow kan nga génné prison dem baba ci nga tok ni at yuma la sori rek doxal way fim ne ni mom air bëgg ton mu jaal suñu digënté yow nga ne ma kañ ngay gënë prison demb ya ma ñëk gis wax yow haa bëggo mon ma gis dara xewul non kay dama sant yalla kum ko gënë nga prison ni alhamdullilah ah mais am na la dess de mère naal de man li ma tedd be jël ba yëpp du nday du bay du nijaay xalaatuma kenn yow rek ndax fi ma toll mënuma la gis baaxul de ciish ci na nak da nga wara xamni man dama jabanté prison ba baston la yow kasso budul kasso jinné dang fa duggu yow da nga jël fofu rek def ko sa hôtel na fa ngay noppalo man nak dama son bi yoon dama né mom na japp ci yalla rek tok xaar la ba nga giyen ayé chum l'international la ni nonu le grand joueur c'est ça bo le sangé mo ay chum boy ni ku meuna football ni ni ku xam ball deug ne xamé nga li lu yag ni ni barké yoranti bi ay onu bi océan baay ni wala jaar fo jogé ni fofu la jangé football so ba dem yaay ci club bu graw ki moy taxaw ball fekk ci ko ki xam nga bal di soir la defagul ci football xaw ba di soir la ci defagul ci football tek penalty dougal ko ci kawam mom lolou la defo ki mo tek corner centre corner daw mbeukat corner ball dou fara ki mo meuna football chum international ya bax ya gore barke yonte bi ken du yow gor nga garmi nga bete nga ku bax la kan sa jamm ya chum mais yow yi ma don chercher man la won ma def mais bi dama worona chercher ngir yow ndax dama teud li nga woron teud yo xam nga ni ya door tuba bi du man ma door tuba bi du 1 franc yu ma ci lek beug gi ma la beug nak motax ma dem teudal lako ah man mo kum ka jaal na ma dang koy baye ci gen ma baye mu sedd deugal bal bi baxna dama la koy wax rek pour mu bañ la dalat ndax nga man fe daf bok sama dere dama ko beug ne dede
yow daal comme que génn nga ci jàmm ndax man fooguma la fi woon heure bi nañ ko sante yàlla wax alhamdulillah. Xam nga léegi nu ñuy def dendoogum ca mboy mboy ga rek neexalaat doom leen gisoo lool. Moo dama maa manqué sax. Ayoo. Li ma nekk fee moom. Pour nga ma fee fekk nag comme ça ñu mën a toog laaj ci waxtaan yaa ma gën a xam. Instant yi dama fekk ci yoon paa bi moo ma yónni. Ah waa mais comme paa bi la yónni. Baax ma gunge wàll comme ça ñu profité wu. Yii ëpp naa def bul dugg ci oto yàq yooyu. Xam nga nu ñuy def nga jug ndànk nga dem. Man ma jug doxali ko li mu bëgg ko defee su ma ñibbisee ñu déggante téléphone ñu kale suñu rendez vous nga ñëw fi ñu def yendu bu baax bu am jom. Waaw loolu neex na baax na. Gis nga loolu yàq. Gis naa loolu. Kon nañ def noonu. Baax bañ laa sonal. Ma daan na ko woon sax ayoo. Léegi nañ def noonu su ko defee mooy loolu bu ma ñëwaatee rek après yaa ma gën a xam. Ok loolu baax. Ok kon. Merci. Ko bàyyi mu naan ma laa namm. Cum kenn du yow kenn du yow yow nee naa la xolal yow dangay taxaw bal fekk si la bal raam ñu ba ci yow ne yan nga téye bal fu bëri sama jër dana dem ak nii ah waa ni ñuy def. Yow daal di rek. Ni ñuy def. Dama defal tañoo affaire. Lool la. Xaaral ma ñëw. Eh xale bi lu mu naan. Baataare. Ay lu mu naan. Baataare. Dafay baataare. Baataare. Eh gone gi lu mu naan. Baataare. Buy baataare. Ragaluma lii. Eey ana ñu ko bëgg. Ana ñu ko bëgg. Xale baa ngi nii. Yaa baax yaa gore. Yàlla sa jàmm yàgg daa yi dëgg la. Génn waale woon. Comment tey riche la. Ah waaw. Tey fii wàcc na ba zéro. Yee. Parc yeneen tamit kii gor la. Yow nee naa la xolal yàlla sa jàmm yàgg. Faama faama préparez préparez vous vous préparez. Xool yor naa xaalis bëri yor naa 130,000 ñaar fukki junne ak juróom-benn. Tey kay guddi gi du yomb xool yëngalu nga ma loon defaral noonu. Rey ma rek dafa affaire de caga yu nga la ma def rek. Lay cagawee. Yuma yuma ak kii affaire de këf gi ëf gi bu nga mujjee ëfoon noonu bëgg am na bu nga ëfoon si suuf ba nga defal. Ak yooyu noonu di keseng keseng yeeg yëpp waajal defar yëpp maa ngi di ñëw. Ñëw rek. Yee. Sàcc. Oui. Wulër. Non damay kontaan bu may wax loolu sàcc. Kon neex na su ma la koy wooyee noonu du du dérangé. Dama xool lay firi. Sata ba. Oui. Sama ba. Wulër. Sàcc. Oui man ñëpp nañu ngeen kontaan rek kontaan rek laa bëgg. Nga bu père yëpp meloon ni yow. Non dëkk bi avancé. Mën na ñëpp am jàmm man bañuma dara. Xaalis ñu ne xaalis ñëw rek. Say doom neex nañ. Sa kër a neex. Père xale yi xanaa dañ leen di poobar. Aromati. Moo tax sax nañ. Waaw. Yow ba ko moom nga yow. Sàcc. Dama kontaan ci yow. Non père dégg nga. Sàcc. Kontaan naa ci yow. Luma pig si yow sàcc. Te bii ci suuf laa ko. Ma ñëw naa la may 100,000. Loxoma lii la xool sama loxo kuur. Mais yow nag. Cum. Dina am lu ma def ak yow. Ñoo fari. Su ma ñëwee sa xol na set. Loolu wax rek def ko. Gëm naa la. Dama koy def. Jeex na. Wala ko waxee sama koy. Jeex na gëm naa la. Yaa ma ñëw def. Na ngay def. Waaw. Munoon nga. Nuyu maa ji nag. Waaw. Bon nga fi ñëw naa ko wax ne ñëwoon nga fi fii de wàcc na moom. Cum. Oo moo fi soo moo fi si dem. Di dem oo. Di waat ak yeneen sàcc. Kontaan naa ci yow de. Nga sàcc yi gën a bëri. 100,000 laa lay def. Yee ngir yàlla nag sàcc ndam non boy boy sàcc yi ngir yi lañ quoi xool ko dana moom fi nag courage moom sans zen oh franchement vous êtes les meilleurs oh xool ko sans zen sàcc bye bye ñii la da ngay gore may ay 100,000 ay 200,000 mais ay mécanicien ay 2500 wala tolier yi xoolo mbër bi mbër mi la muy yàppat yi lu muy ngand yëpp. Kooku moom ñàkk jom yàlla nga daanu ay 30,000 gor dina maye 30,000 yor ay 10,000 dama maye ay 30,000 xool ko sansen ñii la ma ki war a jër ñii la ma ki war a jër ñii war a réew ab sàcc ñu war a ut benn école di formé ay sàcc ñu war di sàcc di maye 100,000 200,000 réew mi gën a évolué ay 30,000 ak ay 15,000 ak xoolo tamit. Jank ci
doole naka mu togal ma ngi ñew ay cool ça va naka mu ça va ya def ni yow lay roy ni ko tarna am jaam ok yow la la rafek ngay def ni nettoyé dedet kay suñu jank bi legui da jël indépendance am ci kaw bokatul ci ki bi fobere bi bañnako ba du liggéey dimanche nak néna légui ah c'est normal nak suro man sax non la koy défé jéma xex sama indépendance ba am ko gis na jéw tout seytane nak walu xew mu so dugg sé ni dé cënk dal so bëggé dégg dëgg stress momu fi indi en plus dama am problème stressé dan mo la wax stressé tu te rappelles sama faru tuwaba ki mo dorun khalis bu bari ba ah ngay fatel ko bu baax non du xam nga ni jinné mo teudoon pen bi à ma place waaw 5 ans 5 ans yoy ngay wax sax nak jotul mat mo da tay dama sangu ba génn rek fekk jinné na joddu joddara ci mi neeg bi tok gis nga lu joggé ci man mënutul ñew dootul ñew mo fatéw ma nak sew 5 xam nga ko n'est pas mbeur bi wax sama mbeur bi ma laal ci mom 2,500,000 bañ nako ba bam mako jox contant na tax daf ma ci tégal 500,000 xana laal na 3,000,000 bébé fa am xaalis bu may wara jox hmm xaalis lan la 500,000 la dama ko tégué nat dëgg dama ko bëgg jox ci ma jënd sa Jakarta bop ah lool mom neex na ci légui la nga ba Jakarta jamm légui jëga da bo ligi bo xey ligi après yow la nga ci am na ci am jëgu essence rek ligi essence après nga xeya dem ci tali bi wa gis nga baña tok rek parce que kër gi mom mënuma xey fajar di fi tok chaque jour ku xey dem bayima fi ku ñëwaat fekk ma pa bi sonal ma wax ju bari ni na neul na ya am gëna xam légi nak dina la ko jox nga ligéeyal sa bop lo am nga ni ci kër bi ken bañ la yam yow mom wax dëgg fa yalla awma sa fay ba gis nañu suñu digënté mom bañ dalé genn ba tay meruma ci yow benn yoon defu bop ba tay yaang may jappalé dima tek ci yoon bu baax kontan na ci yow lool sax mo ko défal ko la fi défal tamit ya sunu cheikh ñoo fa rew étanal muy gis avec na tank yow mi man kay kenen da fay tok bul yak sama aduna tamit yow nga xamne luma am nga bokko ak man barki di mo ñay la labal 50,000 fay gomuko nga na yow ya yor 3,000,000 ñett birik non lol mënul nek jank man duma jëlé suñu ko problème ñew fi pour amé fi solution nga may yok yenen problème déjà bimay génné suñ kër jinné fa la ko baye dama ko fenné ko sam papa moma yoni ma ñew ba fi nga bëgg ma téro ni yow est-ce que ça va arrêté mané yow jinné na la ray dédét kay na la ray dé yow nak gis na ci yow touti ba do la batay yow xaaliss mo tax nga may taxaw woni sa bëgg xaaliss gi yow xawma kañ lay denc yow mais de toute façon dalala sa xel mi 3,000,000 yoy tax ngay rappé rappé laaluma ci 1 franc solution dal mo tax ma ñew fi pour ñu lijeunt ko nu muy démé solution rek nga bëgg kessé amna solution do gis légui su jinné ñëwé dama nan kan sew 5 sama par la bu sew 5 ñëwé mëna ko jinné sama copain la dit kay wax ci close yaay bon ci mu nan su fi ñëwé da am solution xel bi fu ne su mu fi ñëwé damay am solution li mo tax ma bëgg la mais man xalaté mu ko won ni sax da nga dof seul man ma dof yow kay da nga dof ma def fi rek la am solution dama la bëgg ay ko tanna may ñu dem nak tay dem ni ba do la ma nak de
Ya def li defati waxati da nga wax sa papa defati ti yok ci tibi ya defati kon waaw bo ne def day mel damay soga def dama dama yag sa ne papa ya defati ni mom deug la naka mon sanki mom deug na ko hmm lo ci deug amna lu dess de sanki mom danako kop la nan na ku jidwa du sanketi ah d'accord waaw yi mom dama fe ñew won tay nak dama mbagn ma magale mu nek xew mu reuy xew mu ris te xam nga yow mom ciso yaay borom sama yeuf la ko yag ci doongi yow ko dagalul rek mën na ne bu solé lu mu sol du bax mën na sol dalu sol lu bax mo lu kubalé paré ba dagal xam nga dama yag ñew ñew sama dara la nek motax ma wasu ma waxu ndank ba marché jënd sama 10 mètres jesner ñew pour nga défaral ma tayba timtat timtat waaw bako mo nga sacc yow da nga dé timtat waaw ma bëgg ndank défaral ma timtat bu tok ba nga xamé ni is koba la nga may ju yabal ci mom pour mu jëlal ma mesure ba ma yeggé fep fu yurku fu yuturu ci man jim na fa duggal loxam wanté lool du jall ak man xam nga ma bu baax isa def lool waw te xam nga ko jikom la man xam na ni jikom la is mom bañ nako ba ñum ñaar ñun xam nañu ñun ay pédophile lañ dañuy lambatu waté man xam na koba pédophile la nga xam ko yabal ma fa mais dama ci warona set parce que yow sa xarum tuddu mom moko fess ko yo xam nga bu baax ni mom koba la nga ma fay yebal mais dama ci warona set bañ la lambatu ya ñaar ya na yam 6 ak 9 ko ci jootal mu jox la sa morom wante nak na ngeen xam ni man lool du jall ak man police la len di yob ay xolal wuyma affaire police mom bu mu ci bok non bu de legi dekk bi ko dimbali mu yobul la police kon ken dootu dimbalati ken man sa bay la man amna beut bo xamne xolew mo lako comme nak koba mom amul jom amul gatcha man dina ko regle mom xamna ma bu baax mom xamé na ma la fa yebal nak war lo wono lambatu et puis lambatu bu sax mitumo mais fuy ruku nga ne dugol na fa loxom fuy ruku dugol na fa loxom waw def na lu mu xamul mais nak dina ko lijeenti gobu teud bu tok rek nga bëgg tay bass team tat la bëgg team tat waw ma bëgg na mu ci ci bañ non nga xol ma nak couleur bi ma tand and na ak sama teint bi and nañ te bi bu baax bi la sax kon jeexna jeexna de na ñor dama contane xol jip bi nak dama bëgg mu jël sama tay bo ci souf en ci quoi wa nga défaral ma tirène bo xamantene sumay dugg damay wota ñu jappal mako lool la lay défal tay ko contane déggal lool contane tay lool na la ci tay ko contane waaw té xalé yi 7 cm bay ngi ay tim tatak tim awra tim lu ne yi té pe tagal rek ñol ni taxal ni ma ñu nga ñaw danaka ñaw du dara ñaw yombu tax ñaw du dara mesure jafé xalé yi légui no neex rek lañu jëlé mesure on tax ngay gis défa ñaw wala ñaw tay ma su mis ma pull bi bu ko su meegum xaar dina ñew ci mi ko la gawé ta amu la yeneen client yé ñew dafa da non impact
Lala? Cool! Je suis le pote, c'est pas carré, le pomot. 124. Qui? On va gréer. Il y a un peu de gni, ouais. Il y a un peu de gni, ouais. On va gréer. 124. Très bien. Nyoli? Impact. Très bien. 126. C'est une bidière à l'homme, c'est le pomot, le pacale, le plep. Machallah. Oh! Impact! Joli nak. Très joli, très joli nak. Nakugo rafet way. Police bi nak tekku ci souf ndax say baye lañu. Ñun sa tuddu danaka fa lañ yandu. Ñun fa lañ yandu ño def lepp mom mo fess sa xar. Ya nga deg? Comme def na erreur nak. Man dinako régler. Mais problème pédophile bob mak mom ñep ay pédophile lañ. Mais man sama pédophile dafa am fu mako jëmé. Man rusna def yeuf pédophile ci yow. Légui nak. Waaw d'accord. Bako sama lox dinako régler. Wa baxna. Mayma buma kepp courant bu coupé. Waaw. Bi dina bay mu jall. Nga benen yoon duma len yobbu police dik la len di yobbu. Waaw waaw waaw. Alxam mais bul dem nak. La ilaha illallah. Cin bana way. Alla bonni marmet. Way way ko bu dugul na loxom ci ruq yu bax way. Lu noy li ñeena ko. Ay way li noko sa way. Is dama ko is boy lamb wéne amé mo moy lamb yépp bu amé moy def mais man boy news jotté wa mo koy bop non tel nga li ñewul ni voilà très bien voilà cotton sa bay la cotton way du dar sa bay lay jël mesure du jambour très bien impec 226. Très bien. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a pointé. Il est timtable. Ça a mené parrainé. Parrainé? Il y a un peu de copper. Il y a un copper qui est venu. Il y a un peu de copper qui est venu. Il y a un peu de copper qui est venu. C'est ce qui est venu. Mais il y a un peu de copper. Il y a un peu de copper. Ah, on peut dire fermeture. Ah, dimbalé nga sa bay. Wala ma sa bay. Impec. Yow kon ni ngay jëralaté mesure, hein? Tiaga bi nga doon fi ñew nga jëral ko mesure di lambatu. Hein? Yow tiaga nga, yow ku fi ñew rek ngay sacc plaisir sa morom doomi. Di jëralé plaisir di lamb seen wéne ak seen tati. Yow lo xam ci nak wara fetak nak bu ñaaw. Hein? Qui ne m'a pas fait ça? Tu as vu que tu as fait ça? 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 Nga mel ni feul ni ñak jom war nga futante ki yow wa yow bo mo bejete mo becc ak wa yow yow yaay kuti yow ki agressif na di yow xamane yow lañuy japp di la mbej ak di la ñuus makoy nang waye bu doon mak mom lay ñuusante lay doon xam nga tay la lu mu duma ay gone du ñuus ay mak duma fatte wax di beuri leer na ya ñak jom mais mo lan bo yow ki depp la ni nga bu mo futé futti sa bay sa bagage yu guddi ki debu ko futti won tay dina jom bucc gu ndara kan yag nga gis lu gëna fort lo gën ka gutu do do xawon na diga mësa jël mesure bo xamni yow do ko koy bok xaw na sey banex sama awri wey bu lay wuligi bu la xalé fekkon bi lay wax ñu depp la ni di japp sa xott fraati di ko yëkëti ni naan dama lay futté duma la futti war nga wut jom nak yow ko ñak jom nga legi ok jom zero o ko fer damay sonal dem dibe rek kala sen top kala bi gantay bi rek kala bi moy bordel way ana ben seigne be kala ma jël seigne way kala bi xal yow sa di quoi ki de vagamo yow
Qui nous n'a dit pas qu'il y a un peu de mal? Nous sommes agressifs. Nous sommes agressifs. Oui, nous sommes agressifs. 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 Loko bu 10 la yor nak xol wien banexu na ci loko bu affaire mi tekku sama dir ak man duma ñew kat ak ma bëgg ciuss nak ciakri bi surtout ma ciakri bi dina ciakri ak diga araw bëgg na ciuss jappay ne xalé wax di jappay on yow est ce que mëni ciuss moma gënal visa bo tegun visa légui tek ciuss damay jël ciuss après ci lay do ko xamné waron la jël visa bëgg ñëpp lu ñëpp bëgg baye xulo bi nak yow ngeen gisuma won sax sa message fu ñu fekk yaangi débat ci lo né nak mais tool après na jaar seen gal ñu tek yow ño fa sawaji wa dam ah ñoo def mangi rek yaay ci jaar sante yalla naka suba ci sante quoi ça va ah ma la wol won pour nga fayal ma facture courant bi mais yow man may sa morom boy yoni ay facture courant muy dem di fay ji mais yow dam man awma jot kumba amul jot yow yay goor ci keur gi liñuy def ni yow ya ko woron def defoko ñun ñukoy def kon yow da nga wara jël xaas dem fay courant bi nga am lo expliquer teel ni nga dem fay xaaliss xam nga yow lu mu lay bëgg xamal man duma sa morom bo bëgge morom dang koy dem nga wuti ji duma sa morom boy faylo ay facture courant ya may deg bu baax lima la wax morom patu dal la du yang may deg fi affaireu morom amu fi dama ne nga tey xaliss nga dem fay ci courant bi gis nga yow bo mo moytuul ci keur gi dina la news news bo ma laale do boko defati I yow da man ngay mbej dama ndof man ngay mbej daf ma mbej kel yow man ak yow ci keur gi du yomb man ngay do tay ngay gëjë do jigen dam da ngay mbejé man dal papa wax ji liko guddal ak liko gattal gis nga dam mi su gennul keur gi man may genn keur gi abal ko du ya may deg dam dina genn ba ma genn ba say genn te nak duma genn dam moy ki genn ima buy fatte al ma 30 millions dam wonna ma do legui lay préparer sama bagage dam dal su genn ma genn abal la keur gi lu leer la la wax amuma len luma ci expliquer dal 30 millions pare 30 millions ken du ko la na dam genn keur gi ba pare dara do ko la dollar dara na dam gi mangi dem mangi ñew na ko fekk ci kër gi do ko fekk 30 millions nak te mëna ko baye 30 millions ah bu yob 30 millions tamit nak bañ na ko de yow tay dara duma la ko wax yow dam tay bo fanané ci kër gi rek so yoré xaj tudé mako dara duma wax ci bi ni ngay def tay genn ngay def wala la lan ngay nek di jambar rek ci keur gi takko yow lan la yotem ba nga sol sa yeri affaire tiaga yi nga sol wa xol yow takku li yel la yow xol sa ndab li ci bitini takku yow li nuko mune sol di genn mo fo jëm wa baye yoy man damay dem entraînement li moy tenue de sport tamit muna tenue sport yow lo di salle de sport damay dem pour wa defal forme yow mo defal sa forme da nga moto wala luma liggey saw da moto wa bax damay doli rek yam gëna xam bayil wax bo kon moto ah mat na kay doy doli lu doli kay lu mat na doli lan nga ne ci keur gi sank ba tay di dam mi yo amu ben njeri yow dañ la yor bord la and ak yow di dem yow aji yekeuti xaliss nako demal nga fay facture courant dam na du dem dam aji won naka yone mu bañ na du dem yow yor wo munen la bord yu bala la joxe wo depart joxe wo dara aji di xey di keur credit indi ñuy lek aji yekeuti xal jox ko nako demal fay facture dam na dem di fay facture lolu yoon la papa yow tamit aji lolu mu def dang ci and ak mom wa yow kay su suma waxe li kay war nga xam ken dama dakon atul aji wa papa nak ak lu metti deug bu jotté dañ koy wax aji dafa wara jox dam respect bim ko wara jox comme man nima ko ko joxé ndek du guuy dina jor xetax yu ko ñu nek fimiste ah fimiste wu ma de deug tamit bu jotté dañ koy wax dé sa bay ngeex deug yow may wax nga na ma sa bay ngeex deug tak ko nga nek ni na fek ok ah yow da nga faral lek sa yaay da nga fokk su groupe yaay bi legi may wax yow nga nga and ak sa yaay ndax lu sa yaay wax mom nga man ngay xayo ko sama kana man ma tak sa ko pousal wala ma tak sa ko yow ani nga def legui
damay genn saya dugol ci biir briefing motax ngay réagir ni man demal bo ñuaté fek ma ci kër gi ki mo fi misé xol ko tadi weng yi ki léna ma demu sal ma day jadd ki dam du man ma dou dam tay ngay genn kër gi dam ana nga sa bagage yepp ngir ana dam la yoni facture courant may mbej dam de mbej la ma def dam lan lay mbej ni police bu retraité dotu ko defati yoni ko facture courant mu may mbej dotu ko defati waye yow nak yapp nga dam ma gem jëm bu ni leng tok nga diko yoni facture courant yaron ngay atté dam mi nga xamné li goor ñi wara def ci bir kër gi ñun digeen ñi ñun ñokoy def dam mbej ma yow da amul ben ndjeriñ ci kër gi sor kër gi ngay jëm amu fi ben ndjer yow imbécile ben service nga fam bu ma fu gënal bu sanni bagage top ko topal la porte est grandement ouverte te bo ma gënal kër gi xana li moy dama nga boni ji ba nga xamé na amu ben ndjer loy bari loy exercice ci kër gi ñu lay fay la fakk ngay bañ dam top sama baram demal topal sa wé bu ma dem eh way tarxi sa gan yow ya mum kër bay gënné kër yow ya mum kër gi yow bay gënné xal bi ci biti yow wax nga sandi bagage bi ci biti yow yaay kan yow nak yaag muy bëgg sox nak man ca mbedd ma la tol dig sa baat yow ya mum nit ñi mëno baye xalé yi nga jël diko tek ci kaw ki mom moy taw ci kër gi mëno fexé bam ci xalé jital ko té mëna fi bu taw am ma ngi dund ah yow ko am jëriñ ngay jël tek ko ci kër yow am nga jëriñ ya mum kër gi bakoy génné na bagage am yi dugg wala sey yoss génné yow sey yi nga wara baye dégg ma dé na bagage dugg sa bagage dama né yow dem sey yi nga wara baye baye heure mo waxé xalé yi nga na ma sim dima fatali ko lo xam dañ ñëpp xam nañ ko xam nañ ni kër gi yaamu lu ma ci fatali aji dam lu mu bon mi ngeek jakarta be di ci jugo ko dam mo tanni agresseur yek satti yek leneen ak leneen ah kon mom mi ngi ci dara japp na ci dara yow naka ta fi bara pañ nga de lol duma ko nangu tay da nga wacc sa mag mom mono fexé ba mag ko way len dina la ko xamal gis nga sa mbap neena ko su dam gennul keur gi man ma lem samay debas genn keur gi abal ko te su boba nak ma toj dekk bi degoma de waaw kay yow legui occasion kon nga bugor pour genn mom sa bop mom sama bop waaw kon baxna yow non nga ko gisse wa baxna di ngay indiss len keur problème de nak mak mom mak rek la meuna do aji warna ma fekk fi ci salle bi dima yoni ay facture courant du deug du yoon waro ko def waru lako def yaay sen mak mom mi len jital dina xamne man duma ko may noting fi ci keur gi na bagage dugg wala soyes genn dema nga jël bagage jëlal say bagage na bagage dugg yow bagage am na dugg wala soyes genn rek yow sa bagage na bagage dugg na dugg bu baax fi lay waxat dugg duggal bagage ci bi jambar ba yoge de gor yaay meme ñam nga do max nga laq sa ginaaw yaay ñak fay do bëgg de am nga sans waru na may nek yaay yo dem sey dang kay bay yi nga wara bay heure bu ñu xulowé rek nga may fadé gëna kër gi yaay borom yi nga wara bay soom nga trop xam way bay yi bu ñu xulowé yi sama digënd ak yow loñu nétal xalé ba xalé di ko yëk fu ma ko ñax bon na nak na di jog man kenn gëna ma ñak fermé do mon kër yëp kenn mako féké ñak na fa trop na di jog dé Thank you.
waye wagnil entraînement yow bu nek entraînement da bu do xam jeñu galaj defal deux fois jour bi du repos kon do xam galaj mo meunou def dana la won gal na la xlu nit mu sax ci galaj xam nga nokay daane xam na mbon ngay xela do xam bo xam nga nokay def hang mu daano lol kay hang lol kay yow mu na pe xol buy sax répéter ay ki xol répéter ni hang wa gis nga hang nga kay def rek mu daano kon kay neex na ne yag na duma fa yagal supporter xam nga balage mo dafa tey ken wa man tamit duma ko tey ken bu ko tey ken dama bu yeugal geusam ñu dem yeugal geusam ñu dem bobu nak kene nga bax yeugal geusam ñu dem ki ci gette yeugal geusam wa gis nga ñu dem xol eh deglu yoonu lo sa ciat yeugal geusam ñu dem ayo rogi dem yeugal geusam ki dem. Hey, Gravi. Nakala. Maay jaar baax. Yaa ngi cool. Maay wayum jam. Ya nga am taw fi? Yaa nga rar de. Waaw, taa yi xam nga rek yaa nga gëna xam. Man moom ci business. Kalak kalak rek. Waaw. A part ça nak. Wa naay sant Yalla. Ci ñuul wex nga laal de. Noor ba la laal tay. Waaw. Ak fu ma duggu ñowat xam nga ma. Moy yoon, moy yoon. Ay nonu, xalé jigen ben ma top. Dëgg la. Ani femmes. Yi lan la. Xam nga xalé gaay nañ naan. Feul feulal, mais yow moom yaa ngi mën mënalé. Gis nga ni dana def. Tok sama kër japp sama ñam bëgg na li ni ci lo nek may ni rek mu na la de ma la ra xol mu tay mu la gisee damay gën di contant ci sama bëggel mo rap doole wa mais mu laaj na chéri depuis 5 ans soir yi day fër tel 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 ba man sax wëñ sax duma ko gis wëñ espace ni duma ko gis mais buñ paré chéri duma gis xaaliss yow nak yaa yak déba bi yangi deg ndax yow wote wo grand théâtre wote wo sorano wote wo estade luddul ci salle yam yoyu yow tamit sa tiké ñoo ndaw demi 500 da nga wara yok def 10000 bébé toi aussi ñun ci lool lañ toll fama da melni no fama est ce que mu ngi fi no demal nga xol parce que man dama don sang quoi dama don sang quoi peut-être que mu ngi salle bi mom ngay set wa ah wa demal rek comme na la ah ba ba na xaw dem ñew dal do yaax legi yow duga geer la comme na la sortu ta mais way tet yaay mi li ku joge nday etiopie ko wa boy bobu nga yobbu yobbu ko lambu ja deg tan rek way geewal wa mais gis nga mais nak geer gu yaax waraw geewal mom nga yag na ay fess wa gis nga du yom nga xolal birik ñota 3 briques. Mu ngi ni 3 briques. Dina ko solo bëgg na xol nga géré intrigue bëpp. Fu mu ni ma wacc terrain bi yëngal gëssam. Yëngal gëssam. Ñu dem. Sa xel na dal. Yow daan nga bu nopp fu mu ni. Gëna la dara sa xel bi wañal nak entraînement ba bëgguma cioono parce do xam jir ñu galak. Bu wax dara instant mom li mo xon doyna sama xel. Dama dem teud daaj. Dematuma ci ben mara, dewuma fenn. Village sax duma fa dem. Comprends? Do rek mu daal. Jeex na tak mo do. Ya gëna. Sew 5. Woo! Wa ci sax grabu yagne ma ñap sa way ya may damu wa me père nak man sa doom eh damay teggal de way den nak amna ay ko ah bo non bu ma eh doomi mbeur jangel beure yag yag def na la ñam dina ka jang nak may bal sax xaw nga ma taxon dama bu won xol may tanki sos wa gis nga mere bu do refi fi fi tako ko mo bo bayu ma waxtan ci tako nak wañi saasu gi nak lan moy saasu galaj bu lamay saasu sey ay way ay galaj bugul sey xamna lu may sey degluma rek xamna mbeuri bay sey gi galaj bugul sey diko man mi rek xol dama am ño xam dañ may surveiller ma gëna xam pour mu reti sax problème la warago ci rek so war war nga ko de ah war nga ko nak xamna bu ma reta ah wa la way war nga ko nak lan lay do diko war non mbeuri lay ci xabal war le nampo ci yeen ci ci rek may wacc na de yow bandi nga waxal la way waxal wacc nga ko wacc ma fi xamay ci rek ñaw nak moy lool yow di xana du sa dom basi way nak ma xam ma di yo far nga xol pomami wa ñamoo lan lay ñam nampo no ba way way nga way xamna nak mbeur nga baye ci nga tamit waxal wa yow Ousmane nakam ci lool ni yaay top yaay si jaam sant alhamdou da kay yekte ma ñi nak dikal lax kala xey kay ah way ku la entré comment mom entré comment eh a part ça nak ça va ni ene fa day sangu ah mais même buñ défé ticket ñaar fukk sax war nañ buñ paré war nañ gis xaaliss kon nak ba xaaliss bi ni mu tollu nga xamné non la ndax 2500 bari wu dama gisul xaaliss sax yow gis nga bo woté sal ba nga woté ñett nit ñaar nit buñ joggé sal ba fess illah illallah man nak tay la war ci ba jabbati
Mais yow dina djog say affaire de. Day sangu wa. Doxé nga naaj de. Ah oui, doxé na naaj. Xamu ñu may lu sét. Surtout sen ko debu xam na mu gëna tang. Dafa tang. Top self for me you go. Yo yi mo xam rek sa top secret ya ma gëna xam wa namp ko fa law rek mais duuy ma tako mom ak mom kombu na mom aji na mom xamna man ko te mom ne namp amna fi mom ne wa mais père lo joy na bul joy bul joy wa lo joy musi ma jox 3 millions go wolu ma rek jox ma 3 millions comme père comme 3 millions tax ngay joy han ma wolu amé dit père ma wolu non yo yi bul yo xam nga tay ji man suma amé occasion bu tol ni ngoy ni da jox mako dama koy saisir quand même am ko mo jappale ci combat dem door mu daanu lolou ngay dafa yom ci man diñ ko door mu daanu mais nopil nak nopil yo xam nga sama cool père nga dama bëgg ne xolé sey retam do nga la bëgg gis sey mu wa gis nga jeexna yo on est ensemble ñofa xaaruma ñoo jangas ya ya gëna kelop kelop wala ma dugg ci tanki non non grind may ma dara wa tam grind deug deug grind ki jër ah ya gëna sel seng ki dou leg la mu nak ta di ngandé mu nan ay sew 5 sew 5 billahi wallahi wa taala ki buñ ko yenu rek jëmbeur ko rek yalla na de manay change 3 millions xara ma ñew wo sa abdou fall ñu dem ko ñoo faama nak saaso ko fofu nak ma baatere fi abdou fall baatere fi ñu patch bi commencé nak c'est intéressant manay sans de l'tek fa kenen lay def sans zé wa bon re djel kenen tek ko fa mo ñu tek lepp ci souf ah dagal digënté bi mu jeex tak kon soirée tax relation mi nek topéuma la li dé mais tam pour lan nga may tek ci fima doon ba paré dima dindi dima difa tek kenen c'est pas normal boko na re def rek ñu arrêter relation bi xol na jeex légui nay neex ah lolo tax kon nga bëggum bu len konito Nekulen dem dara takul bule konito bule konito isawaji nekulen dem tal takul bule konito da sa songi bax ba legui nak dërem dama jot dara dalu la nam la naka war yow may ni rek soné ana sét sutural nako ba son ko fa muy genn rek liyan la ci dal do am ben design bu ndaw bu ci ne design te yama ci doy xamna gis na wa fuk bi dal la bëgg nga raxistel mako nit looma ñafal ci kaw non da naka lo ci tap rek ma dem ndax ci lay jëlé yow li ko ñewon ya ko ñewon à l'époque musuma ka ñew mu yeen li goora moko ñewon ñew goora la ya dag ma xamé ñew li goora moko ñew ci ngir ta kon moko ñewon du goora mu lu bay bo solo tubey doxot ka doxot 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 bu mu fakk nga indil mako bay numa kay sanké doxot mom nang ka tam bay doxot gi bo yobbu wat ko ci goora mu ñewal lako dé ko ni nga may def ah dañu bi goora ka ñewon ke doko joxat goora mu ñewal lako way yow man sama and ak yow man ban jarign la ma amal ngay ñew ma lay xétal dama jël juste tok dama la soxla bal wax ji c'est dugul ko fofu mbaa ko ru jigen wala waaw man sama and ak yow andu démerdé la rek du neex sama and ak yow andu démerdé la rek ñewul ni rek andu démerdé la rek du ko la ko fu mu jogé won rek andu démerdé la parce que gis nga nit boy and ak mom day am lum la jarign te pourtant mang lay publicité nak du publicité neal len yaangi dami nonu tocc ci dekk bi mang len koy wax legui alma pousso ak wagn bi mo dooro ko sama bo xal ma la mo meun rapporté om ya ñak ñom ko do ñewal na ko xamanteni da ka sol baat ba def li ma da fi ray lipp de wa manu ray la luma neex la ñu manu ray la ay news mom ding ko am news nak mo ngi way ñew news la soxla aha waaw entrée wa jank man di Moussa moma sonal mom day ñew te du oté Fatuma tarak ñi bakata yow de ya Moussa yeen mom ken dugut ken du xaj sen digënté géré len ko rek ma ngi fi dama am gan gisoo ma ni wa yow chek gëj dig niu mo la sax may ni yay ci jamm sante yalla may ñew di plané dig da dang may tepp di ñew du wax lolu di ñew te duma la yegg gis jongo mo bi rek ah wa bax ki nga xamne dama ko bëgg ni ngeen ko japp fofu la wa gis nga wa doon day man may ci bir sama papa dama yonté dama yakamti heure bi légui mu jox ma ngi ñew gis wo dama am gan bu démé ma ñew waxtaan leen ma ngi ñew ci kanam mu tout rek ma acci ma bi wa ba lolu bu dé nak ma solo kay ñewal mbir amna dé mbiru lan ba jamm la rek
xaliss dugg na ci kër gi de xaliss alhamdoulillahi rabbil alamin 300 000 3 millions luma la waxone ay way tekki nañu tekke na ngay wajé tekki luma la waxone waaw waxon nga mako de waxon na la bu tekki deug waaw waaw sama loxo lay jaar ñew ci man alhamdoulillah 3 millions dugg ci kër gi ay way tekki nañu way xam nga takko takko faram bi mbeur la mbeur la da am combat ah dina fi 3 millions pour auto kay xart xouba alhamdoulillah koku dañ ci dox dañ ci dox koku dañ ci dox dox ki xamnu muy deme garab go rombu witel indi muy nima ak lor lo for dina may indi jambal jambal bu nay vert yi zone yi ñuul tanako la outal fos ndax mbe daño bëgg lu xéñ deug la outal bu xéñ waaw ba param diko ëw bo loro bool non lay def ay morceaux yu ëwël ak dum oudé mu ëwël ak loolu lay def sax duko tép dëgg vérifier duko tép mu am la bëgg bu ko solo dal na def ni jajj ci kaw ni modlo ciëm ma la ko wax loolu loro bool indi loolu lañu def loolu lañu def bo paré nak waaw na jox wéccé nga dem ci ki ci xam nga sa jang su sa jang su waaw waaw ñu do wara am lañ jang ñu mental ay kuti lañ kuti ay xaj bañu jang ñun jëmu ñoo jang ay baga boole ay wagalé waaw waga gi nak ñu bari xamuñu ko xamuñu ko ba défa bo taxor ma démé jang ak ñaan imam ma ñew te ñoo jital pa bi ma rek ay bi ngeen ma jité lay gis gis lu bon ma dar la ay sar yu bon ba la do wara la ndey ko la nax ya bu gëna bon nak non man xamna lol man valider na lol bu yag valider ko baxu mo baxu do wara am ngay tam yu bu ko defé gis nga yow li nga bëgg wax ni say mbir léragul parce que jël keneen tek ko fa mën nga fa sax tek jigen diko doxal mais walum tikey mën nga fa tek gor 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 dafa mëna gérer lolou man lima lay defaral dila ko meunal kenen meunul lako gis nga boma baye duñ ko recc regreté ko la bëgg hein bëggante nañ walum tikey ñu xol kenen kuñ fa tek man mën na fa tek goor nañ jël bëggante bi lepp taxañ ko tek ko ne ah mu jex tak ah waaw oral talibé bu papier marabu rek mu bindal ñu big fodeur rek ay kalbu nak ay bibi wat ay ay ximarun ximarun nak kayfa huna kayfa hi xola ay jamolun ay jamolun ay jalba jalba xam moy lan moy lan jar goj jar goj yo dal fo lo rombe fo dina ko indi ay dina ko ay lu ra neex ay jamalatun jamalatun dina ko indi khadirun ay khadirun nak ay khadirun moy jeun tout lepp kay wax tout lo lo for rek lo for rek na omar ni deuguer nak lol lay def legui nak yu ñuul nak na mbeuri ay façon bu ko defé yi ñu nako 200 000 yi 300 000 yi 400 000 ay way tek na lu way tek na yaay waré tek fu mu ni baax nak ñu dem doxane ji amul problème ñu tambalé feug ci xalé yi 3 millions mo mën nañ ci jir suñu yettu yap yi ci labali xalé yi tar tar commencé roubala ta taw gaay roubala allo Ousmane nga ci biir man bi mëne Ousmane sama fit bi dañ recc sa fit bi reccegul mu ngi ci biir daal di la xaar heureusement ba nga ko defare xam nga da nga nante man rek dama ci bok wuy ma dama bëgg nga tégal ko lu sét wécc ragaluma lolu yow da bu dugg ci sar bi fekk ma fa rek néma borom kër ga ni ñëw pour lool rek ma sa xol sét dara bu génné ñu paajo waaw kay dëgg du neex kon ci kanam man lay xaar ma koy xéel ni sét sax mu naan leer ko baño lu problème ki indi la ki na diwu sangu nan ko yu am problème mom lolou lolou dina ko def na sangu diwu lo problème dina indi yi muy tak indi la yi muy nan ak yi muy sango boko jaxé sa baxna mom dal lu ci nan baxna nan la lu mu nan baxna lu mu sango baxna mom dal def rek na def voilà na dem rek tek li assalamu alaykum wa alaykum salam wa salam boy na nga def taba alhamdullilah ñu ngi sante yalla baax baax dajo na la gis papa dama mësa gis bama gëjë gis dajo na la gis yag na nana aji aji genn bu yag dem aji gëjoon na ko ci yag na mais jamono bi may football newetan ko di huzur ne newetan newetan o karamata njay newetan yi
Je suis un peu plus de casting. Je football ci club bu mag en France. Je suis un club. Mais dina la wax len nita ngi dox di kalang kalang mais bis buñ ko tegon tok exposé xolum lamuy wax kenn xamuko deggal li da nga jogé nak non sama xol baangi ñurum ñaari mi ci non xol waruma lay gëjë gis yow xam nga loolu ba paré mais da ngay sel dëkk biñu wax raw raw fofu la tok di la xaar deggal non bëgg na la ko fuk wa fama tank sam nga bëggé Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je vais vous dire que je suis un peu plus de temps. Motax mu don xol ndax man aji mu ngi sama biir xol wala newu ci lool rek la lu xol boy ki xamna lo ti mo wax fi ño fondo xol amul ben problème yow lu la neex defal aji man may bayam man mo bëgg sama jël ke ni ay sori wu sax boy bi mo non football ngi dama ko sétal man nga kay wax ki mo don duggal ni dédal ni borom Philippe Lam yi waaw aveugal la lolay aveugal ni taf ki moy ak ki go rek ki taf yi gënon duggal na ñoo way bëggal da man ba ay yow bag nga di ay boy ma sha Allah way graw bayama dem rek boy yow bayama dem rek bul dem yow dom amul problème bayama dem way dom bul dem yow ñu nañu foré sa dom la sa dom bo ñun ay fenkat lañ mag yi dañu dur rek défé grawul papa grawul bo ñëw nga ñuul mako do tok boy aji amul benen fardé la ngay néwon yow da nga dëgeur bop yow da nga gaaw yow da nga dof boy bi dama jëgé rek France nabi dama xéñ mais yow da nga con yow mi ya dof yow katu Italie yek yep ak may dugg boy bi am defal da nga lu déglu ki day fin ki du jour ki mo xolé nu dëgg wona dëgg ki du jour jour la yow boy bi gisoo tanki nu mu taxawé boy waye boy ma yago sétane ki xamona day signé giñ na ko gis nak xana demo port yeen ko te jënd sen tanki non lay def ki du dara day fa way day dem ki day fin yow dara wax yow baye sa jukko gi ki jour la jour la yow sék da ngay xañ sa dëgg yow da nga neex yobbu man dina baye and ak yow may ma la ñëk baye mais bu démé nak ci boy man ma ñëk samp dé baye mu duggo ko war ma ñëk samp yow jaga nga rek man da nga gëdé sampal boy noy réew mi dama xam nga da nga neex moy sama deuxième tour bu fekkon da ngay jàng école dama naan yow nilaar nga chaque jour da ngay redoubler rek boy do télé charger wat application yu bees yi xew yan application li kenn do reetu ko boy man ak yow suma diggante ak yow ma la bëggal sama bopp te yàlla tax ñuy doxal man ak yow yàgg nañ duñ tay sama relation man ak yow du ay gis la bëgg la ak yow non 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 xam fa la doore foofu papa yaay doom kon du tay démb la ñaata yoon daan dem soirée may sàcc ginaar jaay ko ñëw jox la xaalis bi kon tay bu mu bëggee door day mel ni ay lébbaki léppoon xam lu mu bëgg nga xam ko génnal sa affaire yi ñàkk fayda yi nga nekk sama xol yaa ko moom yow laa ko jox li ma am pour yow la tawuma ci papa Ndiaye Thiopé mais lenn laa bëgg nga xam ko nga si tu sais que tu ne sais pas tu sauras mais si tu ne sais pas que tu ne sais pas tu sauras jamais et quand tu sais faire le savoir
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.